di sant yalla bu baax li nga xamné mo xew tay bu doon sunu sago di benn waye nak yalla moy dogal mo andi jangoro ci adina ci ba tax président jël décision gennen dimbal di sant bu baax ko préfet defal ni nuyo ci préfet ci tax ba ci bëb na ba ci bari di rafetlu seen taxaway di xamal ni ko préfet Abdou Assis mi ngi no bolé di sa première action nit ku baax la waye ku xamé la waye ku ñu jappalé la mbir mi bam xewé ba légui guddii ak beccëf lepp loko ci sante rek def nako ba def ko am kon ñu koy sante bu baax ci ko jox di sante it gendarmerie ndax bi nga leen joxé ndigal pour ñu ñëw taxawul bo ba légui fi la ñuy yamb fi la ñuy xanaat kon ñoom itam amal leen leen ndukkal di sante commission bi nga xamné ñoy saytu li ba aksi fi sama premier action jité ko and ko adama jox conseil municipal képp ku ci wara bok di sante président Mbaye Samb nga xamni mo fi téwal président chef du village yi nek ci commune Thiar bi 38 village mom mo len téwal bok ci commission bi ni sante yalla nak bi nga xamé ni yakamti aman na waye dana wax ni yakamti yakala ndax amna lo xam bu kon buñ ko défé won kon tay li du mëna am ndax nit ñi li ñu bëggal moy président ku ne xam na ni yëkkat na ndimbal lu am solo lu toll ci tinni minas ak juroom ben témèr ak ñett témèr ak juroom ben ci commune Thianap té ma ngi am 4000 minas ku am ñent jooni ñu affecté la jooni ak ñett témèr ak juroom ben défé na déssé nga ñoñu déssé nak dañu bëggu ta fat jooni ak ñett témèr jox leen ñata dess tok di muñ ci seen walla na ci xagne sax président limu def ni lu bax la ko djublo parce que japp nañ ñoo gëna neew doole mais askanu sénégal ñepp ko soxla sostuma nak sama commune bi lolu amé nak ci la wo conseil municipal bi waxtaan ak ñoo ñu dox ma ndigal ñu mënañ genn ci kafa ak maire bi jënd lo xamni ñaari jooni ak juroom ben témèr ak ñent yi dess ni ñepp am ci am ci la wut 62 tonnes ni ngi ci magasin pour remplacer ko ñi nga xamni li agul ci ñom kon ñu xamni ñi doon wax pour yakamti pour ñu joxe ciet bi li rek mo tax na lañ doon xaar parce que bëgguno jitu état ñun ñoy état waye nak kilifa bu ne li lay def da ngay bayyi mom mo def lam wara def ba paré yow mi ndongo bi nga top ci mom lu narna geul gosé nga jëm ko jubant kon préfet ñu lay sant bu baax ñu ngi lay gëreum aussi di nuyu baye serigne tianaba baye cheikh tidiane cheikh khalifa général tianaba ndax fi mo fi khalifa général waye guddii ak beccëk mi ngi ñaan waye mi ngi wax ak askan wi ñu and ak dal waye and ak ndiglé yi nga xamni mom la docteur yi joxe préfet wax na ko légui bu ñu yaakaan dañuy jël ciép bi ak diwlin ji ak soukër ci dem rek teud ni affaire bi jeex na dedet affaire bi dess na te fi ñu koy joxe ni fi lañ koy commencé insha rabbi lasma bi tay lañ koy def mais di lañ convoquer dekk yépp mais dekk bu ñew ku kep ko xamni ñew nga ti andi wo masque do dugg ci maire bi parce que lu leer lañuy wax parce que nak duñu nungu état am lu mu diglé ñun ñi nga xam ño nekk ci commune yi ñuy jëfëndiko leneen lo xam bokul ak lool su préfet waxat nako légui kon ma ngi ñaan askan wi ñu gëna takkuat parce que fièvre ba ngi gëna law ginaaw mi ngi gëna law nak té amna système yu ñu doon def mais dañ ko wara yok système yoyu bu ñu teud defé ni li ñu ubbi yoon yi ubbi marché yi ubbi juma yi li xew ni jaaxlé do nga tax té nit ñi ko waral nit ñi ño wax ni mënutu no tok amuñu lu lek amuñu lu nan ñu ubbi yoon yi mais moytu gogu nak ñepp lañ ko sant muy goor muy jigen muy mak muy ndaw mais insha rabbi monsieur le préfet jotal ñu sunu nuyu ak sunu tiant ci président ko Macky Sall ñi ngi koy sant ñi ngi koy gëreum parce que li lu am solo la xawma ban commune mo am problème ci li ñuy joxe mais commune Thiara ba amul ben problème ci li ñuy joxe lu mu diggé won ak ñu nit def nako
lepp ñewna ciab bi ñewna diwlin ji ñewna sukar bi ñewna sabu bi ñewna pat bi ñewna dara manki wu lepp mat kon ñing koy sante bu baax ñing koy gërem yoy tam ñi di la sante di la gërem di ñaan yalla fever bi yalla ko fi yalla jël ci jamm aussi di sante commune Tianaba population commune Tianaba ma ngi leen di sante ci dal gi ma ngi leen di sante ci yar bi mais ma ngi leen di sante ci respecter li nga xamni mom la lo wa santane yalla nako yalla doli mais bimu xeye ba legi koñ bu nek am na equipe bu fa nek ñi ngi def recensement li nga xamni mom la Tianaba def ci recensement suñu ko joxam ministre de la santé dina xamni commune Tianaba mi ngi liggey parce que li nu vérifier ci bëkk mbir mi commencé ba legi ba mat ñetti wër li nu am ci nombre de personnes yo xamni sét nañ leen amuñu ben doomu jangoro boko dé sét ëpp na fan wër juñu koku nak amna solo kon nak équipe yoy ñi ngi leen di sante bu baax ñi ngi leen di gëreem waye buñu yokkat buñu tay nañ gëna continuer képp ko xamni matériel bi mala joxone yaqku benen dëkk dikki tay nak ñi ngi commencé ci Tianaba gar parce que li tax ñu commencé ci Tianaba gar mo gëna jigé té sous préfet xam ngeen ni du fi mëna tok di xaar dëkk yu sori lolu motax ñu convoquer Tianaba gar mais bu tay jallé dañ commencé ci dëkk yi nga xamni mom mo gëna sori mais bima ci laala rek sous préfet moy li dund la bo xam dañ ko jox askan waye li gëna itel baykat yi dëgg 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 moy jiw wi nak amna lu ñu andil mais amna lu def dama bëgg yow sawal bop nga xamal leen ni leen nit bu fekke day jël ab commune pour war fa yobbu jiw bu ko mënul nako bay ku jël risque nit commune sangam da fa yobbu jiw mais dang ci date biñ la waxan date biñ ko waxan passé la ci dëkk Toubatoul nak lan ras digé won ak ñun def nako andina fi lu wara tolok 11 tonnes mais ki déssé nak mom dégguñu ko 25 tonnes dégguñu ko xamuñu ko téléphoné wul woté wul lool nak yeen lañ koy joy opération boku changer lañ ko jël lañ ci len ko ñun lool kon ñoko déggëndo dess na 25 parce que 50 tonnes la am do nañ ko dina ñëw dala suñu alhamdoulillah kon nak ñun ñoko déggëndo merci Merci.